yéen ñi nga xam ni yéen a ngi topp internet bi mag bi xibaar réew mi di si koo xam ni wax dëgg yàlla seen taxawaay ak seen pas-pas ak seen bëgg ci lislaam ku nekk xam na ko tey ji nag di bis bu màgg boo xam ni dañ ci màggal jàmbaar ju màgg muy Cheikh Modou Moustapha Fadilou tey nag ñëw fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Serigne Modou Bousso Dieng fekk ci jëwri ni kenn muy Serigne Bassirou Faye di turandoo Cheikh Mouhamadou Bassir ba noppi Serigne Bassirou jël daayira bu mag bi nga xam ne mooy daayira mooy bu naafiq ak tasawul saxaar bi nga xam ne moo nekk Sonatel teg ko ci loxoom ñuy taxawee màggaluk Cheikh Modou Moustapha Fadilou bi ki ñu taxawal nii nag mooy Bassirou Faye mooy jëwrinu mbooloo mi nga xam ni mooy taxawu màggal ñu am ay kàddu yoo xam ni dañ koy taatane ci moom Cheikh Mouhamadoul Bassir mi xam ni mooy jëwrinu liggéey bi Serigne Bassirou tey la bisub Cheikh Modou Moustapha Fadilou ñu tey fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Serigne Modou Bousso Dieng fekk la fi lan ngay dénk mbokk yi nga xam ni ñooy topp ci internet bi mag bii Cheikh Mouhamadoul Bassir bismillah. jërëjëf sëñ Ousmane jërëjëf waa xibaaru Rewmi TV ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax teew bi ngeen teew bis bu mag bii di bisu Cheikh Modou Moustapha Fadilou muy bis boo xam ne wax dëgg yàlla jullit bu nekk rawatina bu dëkk fii ci Touba amee nga njukkal Cheikh Modou Moustapha Fadilou njabootam jiital Serigne Mountakha xalif général des Mourides di rakkam Serigne Abo Mbacké Fadilou waaye ci jiitu këram ci Cheikh Modou Serigne Djili Mbacké Abdou Khadir ànd woon njabootu Serigne Modou Moustapha Fadilou yëpp tey ngeen ñëw fii ci kër Cheikh Modou Bassir ñu ngi ciy sant bu baax a baax te di leen ñaanal foog naa tey nag wax dëgg yàlla bisu waaju baax la bisu jàmbaar la bisu l'homme de multiples dimensions Serigne Cheikh Modou Moustapha Fadilou ndax nit koo xam ne wax dëgg yàlla jëf na ci diine loo xam ne wax dëgg yàlla toujours dañ ko war di fàttaliku waaye sur le volet social sur le volet humanité Cheikh Modou Moustapha Fadilou nit ki jëf foog naa ne war na di fàttaliku à tout moment kon ñun dañuy sant yàlla bi ñu yàlla séddale njabootam rawatina Cheikh Mouhamadoul Bassir nii nga xam ne wax dëgg yàlla kenn la ci njabootam tey nag ñu ji ci gërëm màggal bis bi nag xam naa ne ni ñu koy màggale di màggalal ko jar a màggal rek ndax ku jar a màggal boo koy màggal bul xeeb dara bul yéem dara ndax sëriñ bi moo toll noonu kon daal fii daal ñu ngi fi wax naa ñu ngi ci waañ wi lépp daal a ngi fi te lépp fi nekk fas yéene ko bokk ak taalibe yi fas yéene ko bokk ak mbokk jullit yi ngir màggaayu bis bi waaye ngir borom bis bi ndax borom bis bee ñu toog te jëmm ji nga xam ne tey fii lañ ñëw ci këram it macha allah kenn la ci njaboot bi nga xam ne nag wax dëgg yàlla exemplaire la ci yoonu murid kon daal wax dëgg yàlla waa xibaar réew mi ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax di leen wax ne daal bis bii daal bisub kilifa la bisub doom yi soxna la waaye bisub nit ku social ku liggéeyal Sénégal ku liggéeyal réew mi tey moom la ñuy màggal muy Cheikh Modou Moustapha Fadilou wax dëgg yàlla jëfam ju rëy tey moo waral bis bii ndax xam naa ne jumaa yi Serigne Touba ji li muy rëy rëy moom donc moom kot moo ko liggéey ba am ko solo tey bis boobu nag la ñuy màggalaat kon muy wane ne ki ñuy màggalal wax dëgg yàlla ku jar a màggalal la waaye ku jar a fàttaliku la fàttaliku gën a dañ koy fàttaliku ci ñaan ndax bañ xëy ak léegi bu ngeen demee ci biir kër gi di ngeen fa gis ñu doon jàng alxuraan jàng nañ fi ay kaamil yu bëree bëri jàng kat xasida yi ñu ngi fi fii nag ñu ngi ci waañ wi di benneel gan ñi ndax ñi fiy ñëw njabootu Serigne Touba lañ njabootu Serigne Modou lañ waaye ay jullit lañu te wax dëgg yàlla jóg jullit mu lekk rek la ca nekk ci teyaaba kenn xamul nu toll kon ñoom yàlla nañu ko ci yàlla defal ci barke Cheikh Modou Moustapha Fadilou bi nga xam ne moom lañ doon màggal jërëjëf Cheikh Bassirou mel ni beneen laaj bi mooy kan mooy Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Serigne Modou Bousso Dieng lan ngay dégg moom ci topp ci internet bi topp xibaar Rewmi waaw comme ni nga ko waxee rek foog naa ne Serigne Bassirou moom ibnu Cheikh Modou Moustapha Fadilou kilifa la koo xam ne wax dëgg yàlla léppam Serigne Touba la comme ni ñu koy faral di waxee rek koo xam ne nag sëñ Modou Moustapha sa maam sëñ maam Thierno sa maam sëñ Fall sa maam kon lépp Serigne Touba la kooku nag moom wax dëgg yàlla loola rek taxut sax ñuy wax ci moom ndax nit booy wax ci moom da ngay wax ay qualité te qualité yi jullit la yor qualité yi taalibe la yor qualité yi doomi suñu dëgg la yor ndax boo xam ne bu Serigne Touba ñëwoon de mën nañ leen soppi toogaat léegi nit ñi di wax naan suñu wax ji bëree du Seexal Bassir waaye bu jëf ji réyee rek Seexal Bassir la foog naa kooku mooy borom noppeen joxe kooku mooy ki nga xam ne wax dëgg yàlla moom ci jëmmam la yare doomu aadama kooku Seexal Bassir ci gàttal jërëjëf Serigne Bassirou lu nettee ndax yaa ngi ci gan ñi ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la sant di la gërëm waaye di ñaan ci borom bi subhanahu wa taala mbokk yi nga xam ne yéen topp si internet bi nekk yàlla na suñu borom dafa leen jàmm dafa leen tawfiq te ñëpp commencé ñaanal Cheikh Mouhamadoul Bassir mu yàgg fi loolu tam am ak wér
ak magam ju tedd ji Serigne Djili moom Cheikh Abdou Khadre sëñ Bass jërëjëf am na mbokk jullit yi mbokk taalibe yi comme ni ñu ko waxee woon ba tey ñu ngi fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Bassir ci man dégganteel léegi moo nekkoon jëwriñu daayira bi nga xam ni mooy taxawu màggal gi muy ñaari daayira yi nga xam ne Serigne Bassirou moo jël liggéey bi jox leen ko muy daayira Soxna Soxar ak daayira Mouhaïbou Nafih kii ñuy jàkkaarloo nag mbokk yi mooy ajaratu Soxna Say Mbaye nga xam ne siyaare dina yonent bi ñaari yoon waaye mooy jéewulub Cheikh Mouhamadoul Bassir dem na Màkka ñetti yoon waaye mooy jéewulub Cheikh Mouhamadoul Bassir kon ñu taatal ay kàddoom lan la yëg ci màggalu Cheikh Modou Moustapha la léegi waaye lan la yëg ci diggante ak Cheikh Mouhamadoul Bassir soxna ajaratu Soxna Say Mbaye bismillah. yow li nga njëkk a wax rek Cheikh Bassirou ajaratu Say Mbaye su ma ko déggee Cheikh Bassirou Fatoumata kookoo yombal samay kayit na bàyyam ba maamam ja yombale woon kayit ya na Serigne Modou Bousso Dieng demee Italie ñëpp ami kayit yàlla moom fu fanaanee la kayit yëpp walaabal xale ku gëj a gis sa doom ñëw na Sénégal Serigne Modou Bousso Dieng man nii su ma naan ajaratu Say Mbaye gënuma ci géwél yi gënuma ci askan wi lépp géer ñee di Cheikh Bassirou ma boole géer ñi borom xayra moo tax ma man li ma man am li ma am kookoo yombal samay kayit kookoo sama signature kookoo tax ma bari passeport ban lay sëbburi Serigne Mbacke Maram maa jëwriñu waañ wi waaye nag maa ngi ñaanal Cheikh Bassirou ak Serigne Modou Bousso Dieng ak Soxna Waalo Ndiaye sama Serigne sama jëw ak ku nekk ci kër gi ñoom ñëpp ñooy sama lépp maa ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal sama gone yi nga xam ne ay tout tànk lañu ca maag seeni ndey fi nekkoon ak seeni baay te ba tey jógagul lu ci des ci yàlla la waaye Cheikh Bassirou Mbacke kenn mënu koo fay ban lay sëbburi Serigne la boo xam ni ñëwewul bor daa am fay Cheikh Bassirou lebul kenn daa am fay Cheikh Bassirou Fatoumata moom soxna Ami mu soxna Mariam mu mën a Moustapha Xaadim borom jumaay Cheikh Bassirou Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng moom Serigne Fallou moom Xaadim borom jumaay Cheikh Modou Bassirou boo nee Cheikh Bassirou tudd nga Daaru Minam tudd nga Daaru Xudoos tudd nga Daaru Musti ban lay sëbburi Serigne Mbacke Maam damay ñaanal gone yi Moustapha taxawaay bi yàlla na yàgg ci wér maa ngi ñaanal gone yi la ko saay yëpp maa ngi ñaanal tout temps yi ba tey jii ñu ngi indi ñu génn yàlla nan am nañ def si te delluwaat ñoom ñëpp wàcc alxuraan ci barkeb Cheikh Bassirou te kenn ku ci nekk dana ko delloo ci sa ndey ak sa baay te bu la ciy delloo nag soxna la la cay booleel de ak loo xam ne xelu ni boo demee da nga ko am ci saa yi am ko ci baat. mbokk yi ginnaaw bu ñu dégloo jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñi jigéen ñi muy soxna Aram ci kaddu yu matale yooyu ñu ngi jàkkaarloog ni soxna madame Mbacke mi nga xam ni kenn dootu ko présenté fii ci Xayra 2 rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba ndax ku ne xam ne taxawaayam ci hôpital Serigne Modou Bousso Dieng bii nekk Xayra mu jiite mbooleem sage-femme yi fa nekk waaye nag dafa nekk jëmm joo xam ni tey jii ñu bëri wiisu nañ ko ngir ak mbaaxam ngir tabeem ngir bëggam lu baax ngir bëgg gu bëgg Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Serigne Modou Moustapha Lilou ba sax moom dañ ko tuddee Baye Fallou Cheikh Mouhamadoul Bassir tey relais yi bàjjani gox yi ñëpp ñëw nañ topp ci ginnaaw soxna madame Mbacke ñu dénk ko nag Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Serigne Modou Bousso Dieng mu Cheikh Mouhamadou Fadal waaye Cheikh Mouhamadoul Bassir moom soxna Ami Mbacke mu soxna Mariému mu sëñ Modou Moussa mu Cheikhul Khadim kon soxna madame Mbacke mu am kaddu yoo xam ni moom lañ bëgg mu yëkkati ko jëmale ko ci mbokk yi nga xam ni topp sur internet mag bi kon bisimilah soxna madame Mbacke ñu ngi lay déglu bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal sëñ Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te wér di nuyu di ziar sëñ Abou Mbacke xalifa su Cheikh Mouhamadou Fadal di nuyu di ziar suñu xalifa sëñ Jili Mbacke di ci teg sëñ Bassirou Mbacke suñu wasila di ko ñaanal leen ñoom ñëpp ñu yàgg fi lool te wér ñu ñëw tey nag ci bis bi nga xam ni moom lañ jagleel Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilou ñu di ko màggal tey jii fii ci Xayra di ñu gis teewaayu askanu Xayra yëpp rawatina waa Xayra 2 ñëpp teew nañ ndax jëmm jooju nga xam ne nii moom amuñu fayam ndax Cheikh Modou Moustapha Fadilou dafa liggéeyal askan wi jëme ko nag rawatina ci wàllu santé comme dama yëngu ci santé nag faaw ma wax ci anam boobu ndax tey jii képp koo nga xam ne rek mos ngaa taxaw ci hôpital sëñ Modou Bousso Dieng bii faju fa rek war ngaa delloo njukkal Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilou ndax te yamul ci Xayra googu def na ko ci Ndindi def ko ca Bogo def ko ca Sam Yabal kon kooku daf doon jouer un rôle social di dimbali askan wi bëggul dara lu metti askan wi ndax lu waaye di tal lu nekk rek da ngaa wér santé avant tout lañ wax te dafa jouer rôle bu rëy rëy ci santé ak yeneen yu mu réalisé kon tey jii buñ ko dee màggal ñëpp ñëw wuy si rawatina comme ni mu ko waxee am ci ñu fi teew bàjjenu gox rek relais yi daayira yi association yëpp a fi teew waa ahlu café
ak daayira laxasaay bi daayira donga yi bàyyiwuñu kenn sant nañ ñëpp mboolem kuy taalibe sëñ Bassirou rek tey jii teew nga fi sa xol seet na guy dara manqué wut nag ñëpp laxasaayu nag nekk ci liggéey bi ñu rafetlu ko bu baax a baax di ñaan nag ñu yàgg koo teewe tey ñaanal sëñ Bassirou Mbacke mu yàgg koo taxawu ñun teewe ko lu yàgg a yàgg ci kanamam te kenn bañ a manqué waaw.